Bismillah, assalamu alaykum wa rahmatullah, mbokki téléspectateurs yi ñi ngi togg ak ku ñu wax Seigne Diogou Gueye ñu gën ko xam ci bëgg fallu mi ngi dëgg fi ci Njeri Gueye commune Kiel Gueye bu région bu Louga waaw mom nak day ñaan waaw day ñaan ci lu bare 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 xamna dañ koy jox cadeau gi rek mu waxtaan ak yeen bismillah assalamu alaykum yeen bokk julli di mbokk télé bi man Diogou Gueye bëgg Seigne Fallu ma ngi leen nuyu Dien sante dien gërëm amna dafa am nak luma yëngu tay Serigne Touba la alcorane ci la nek ci la yëngu ci lay ñaan deug mo rien besuma joxe mo suguf waye kepp wax ni ki dal da nga am sa soxna mu bëgg la lek say bëgg la fonto na ñëw ci man bu fekke da nga febar walu affaire ay tak xala ñom seen yëet man na ko dindi bu fekke tane maam walu manam ubbi ko la ci wosak bo ñe ma tek ma defal la tekale ma ngi lool dal ma dana ko ak bo xane manam bo xele ne bo ñewé mu deñ ko jaan mat yalla dimbali ñu dina ko fajj ko xane da nga nap bo ñewé fi bu ci yalla ande ñeen té mi do ko wess ma fajj la nga nap nap moy lan nap moy manam day xëc ci da ngay ram do ma dox non tanki metti tanki metti waaw tanki metti manam manam bu kim dal nan nako la koy yegge kim dal manam bo xamé dem na ba 6h jot dem 7h tanki di gëna metti ci tay ci ngone wala ci suba ci tay ci ngone waaw ci guddi légui bu ko défé légui bu fekké né ragal né nab la déwun banté tak ko ci bo ci také su yoko rek mo xalé da nab mu ñëw fi bu ñëw bu ci landé ñen témé léwul ak ñaar ci la dugg rek mo to ko mu dem mu yob ci yalande Seigne Touba ak Seigne Fall lool lool jappané na waaw ak yena yena ñi fi ak ay garab bi sacc lepp amna ko galaaju ko galaaju ko rit amna ko inshallah waaw kay ñepp dal amna ko ku ñew dal bo ñew dal bo ma waxe sa tawar lama ci man dana ko def bu de lo xane mënu ko may li mënu ko inshallah sa ñepp mom du lekul wosa ko waaw waaw kon ñu leen di fatal nak ki ñu togal ni way juram mi ngi koy wax Baye Daru Gueye mom yaakar na ku nekk ci tundu yu xam nga ko ci alcorane ndax mom mo doon dundam di dëkk bi yëpp sax noonu lañ ma samel waaw kon xam naa lépp loo xam ne wax na leen ko ci rek inshallah bari na lu mu ci bàyyi waaw kon moom mi ngi fii ci Njeri daal xam naa numéro téléphone am yëppam da ngeen ko am waaw bu soobee yàlla kon looy daanele li may daanele mooy maa ngi leen sant maa ngi leen gëm rek képp waxaane ci daal li ñu wax dégg ko te woo ak wala nga am leen loo xam ne da nga ko yitte woo waaw boo ñëwee buñ ci waxtaanee yàlla yonte Seigne Touba dana ko faj inshallah mu nag dañu ñaan ci alquran rek dëggun bu reen fasu dëggun wut fasu inshallah waaye man daal lu may ñaan bu ne mooy tàmbali bi daal bàkk Seigne Fallu lay bindi lu ma la ci bindal bi sa dana faj inshallah waaw inshallah jërëjëf kon numéro baa ngi noonu daa leen ko bindal foofu ci suuf inshallah waaw mu leen nga jox leen ko rek direct ma jox numéro waaw defal 78 waaw 435 21 03 waaw tigo bi 76 873 78 73 waaw kon numéro yaa ngi noonu inshallah kon képp ku am aajo rek boo ñëwee fi inshallah daan ci dana leen ci jàppale bu baax a baax a baax ñaan yàlla mu barkeel lépp rek inshallah jërëjëf Baye Ndiogou.